billahi minash shaitani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah amma baadu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ñaan rek nañ ñëw abonné si chaîne bi Al Khalifa TV YouTube Al Khalifa TV ñoo ngi ñaan mbokk yi nañ gën a ñëw abonné si chaîne bi pour gën ko may doole incha allah su ko defee ñu bëgg a waxtaan si wàllu situation dëkk bi politique bi ñu nekk nii jamono ji ñu bëgg a si joxe suñu xam-xam bu néew bi ñu yor jéem a laayante biirax mbokk jullit yi wala kenn xamante ne moo ñuy déglu rek ñu laayante biirax moom ñu bëgg a ñëw ne si diggante yonte yàlla Adama ak nga xamante ne mooy Iblis ak diggante yonte yàlla Moussa ak nga xamante ne mooy Firawna ak diggante ka nga xamante ne mooy yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Aba Lahab ak diggante ka nga xamante ne mooy Senghor ak kanam mooy Mamadou Dia ak diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall ak diggante Sonko ak kanam xamante ne mooy Macky Sall waaw ñu def si jàngat rek parce que dafa am ñaari jikko yoo xamante ne su nekkee si njiit rek su nekkee si njiit sa gouvernement sa population da lay bañ waaw ñaari ñooñu mooy lan mooy rëy ak la xamante ne mooy beew loolu fu mu nekk si njiit rek sa population bi da lay bañ et puis tamit kenn du la nangul su ko defee rek soo gisee yonent yàlla Adama Iblis bañu ko sujjóotal la moo taxoon rëy moo taxoon parce que yàlla bi mu naan malaaka yi isjudu li Adama fasajadu ila Iblisa aba wastakbar wa kaana minal kaafiriin waaw dafa bañ waaw ba pare mu rëylu moom Iblis mu rëylu parce que tax moom nee na moom safara lañ ko bindee waaye maam yonent yàlla Adama ñoo ko bindee la nga xamante ne mooy ban kon moom moo ko gën du ko sujjóotal yàlla génnee ko si nguuram moo tax ñu gisee yàlla di raconté ka xamante ne mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam histoire yi jot a paas yëpp pour yonent sallallahu alayhi wa sallam bi si bàyyi xel ñëpp tamit képp koo xamante ne yaa ngi si kaw suuf rek day bàyyi da nga war a di xalaat li nga xamante ne moo jot a jàll pour ne def si ay jàngat waaw pour ne def si ay jàngat moo tax diggante boobu moo tax yàlla écarté ka nga xamante ne mooy Iblis soo ñëwee si diggante yonent yàlla Moussa ak ka nga xamante ne mooy Firawna da nga ko xamaloon ne kii di daaneel sa nguur war na ñëw si kaw suuf moo tax moom bi mu xamee lool rek mu ne at bii képp ku fi juddu muy góor da lay rey beneen at bi ñu tëbal beneen at bi ñu lii mais yàlla su ko neexoon at bii Firawna di tëbal mu indi fa yonent yàlla Moussa waaye yàlla daf bëgg a xam ne moom yàlla subhanahu wa taala moo yor nguur moom moo yor nguur moom yàlla subhanahu wa taala lépp lu mu bëgg rek day am waaw moom lépp lu mu bëgg yonent yàlla subhanahu wa taala day am moo tax mu daa xaar ba at bi nga xamante ne at boobu la Firawna wala rey góor yi ñi nga xamante ne ñoo juddu si at boobu tamit góor yàlla indi fa ka nga xamante ne mooy yonte yàlla Moussa ba pare li gën a yéeme mu jël ko yóbbu ko ba si biir këram moom mu yar ko sa moom mujjee daane la nga xamante ne mooy nguuram waaw parce que xam nga yàlla subhanahu wa taala moom képp koo xamante ne yaa ngi jéem a pexe rek yàlla subhanahu wa taala moo la fa pexe waaw moo tax ñoom bin yaakaar ne bin ñëwee pour jéem a daaneel ka nga xamante ne wala ki nga xamante ne moo koy jéem a remplacer rek yàlla dafa xaar ba at bi nga xamante ne moom la war a rey mu indi fa ka nga xamante ne mooy yonte yàlla Moussa sa terul de yonte yàlla Moussa moo ñëw ba daaneel nguuru ka nga xamante ne mooy Firawna waaw gis na mbiru yàlla gis na loolu yëpp ba si yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diggante Aba Lahab bi mu ñëwee nekk yàlla mu yónni bi mu ñëwee ne leen pour ñu bàyyi jaamu yàlla yu bëri yi ñuy jaamu ñu jaamu benn yàlla mii kan mii Allah laa ilaha illallah kooku wax di dugg àjjana waaye mais bi mu ñëwee moom ne le moom yàlla moom mu yónni moom yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam Aba Lahab da ko weddi ba pare nekk fa tabbat laka waaw yàlla subhanahu wa taala fayul ko moom yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam nekk tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab gis na moom yàlla subhanahu wa taala ay mbiram noonu la moom kenn tënku ko moom yàlla subhanahu wa taala soo ñëwee ba si diggante ka nga xamante ne mooy Senghor ak Mamadou Dia fexe ba weddiloo ka nga xamante ne mooy population yi Mamadou Dia ne moom gëmul sëriñ yi gëmul dara waaw bés bu nekkee président day jéem a daane la nga xamante ne mooy lii xamante ne moo xew si wàllu sëriñ yi moo tax ñu ñëw gëmloo loolu nit ñi ba nu gëm loolu moo tax faale ñu woon ka nga xam ne mooy président Mamadou Dia diggante ma Senghor ñu ñëwaat tamit noonu Abdoulaye Wade ak ka nga xamante ne mooy Macky Sall Abdoulaye Wade xoolal Abdoulaye Wade moom masul yaakaar si kaw suuf ne Macky Sall dina ko doon masu ko woon yaakaar si kaw suuf moom ka nga xamante ne mooy Abdoulaye Wade waaw mais yàlla moom pare na bu yàgg parce que nguur yàllaa ko yor te moo koy jox ku ko neex pexe boo mënti teg
loo mën a teg si pexe lu mënti doon yàlla su ne diw mooy falu rek nit mënu si dara. Abdoulaye Wade yaakaarul woon ne yaakaar moo doon xalaat ay ñoom Moustapha Niasse ay ñoom Tanor Dieng waaye xalaatul woon ka nga xamante ne mooy Macky Sall ay Idriss Seck yooyu la xalaatoon waaye xool li yàlla ñëw rek ak miracle am ñëw génnee ka nga xamante ne mooy ka nga xamante ne mooy Macky Sall parce que jaay doole bi nga ko jaay doole yàlla ñëw génnee ko ñëw teg ko si place ka nga xamante ne mooy Abdoulaye Wade mu daaneel Abdoulaye Wade waaye loolu tam moom lu war a si def jàngat parce que da nga ko jaayoon doole yàlla dimbali ko mu ànd ak yàlla may ko doole ba tekk si kaw nguur gi moom Macky Sall ñu ñëw ba jëmmi jamono moom wax ka nga xamante ne mooy Sonko jamono yi di dox ba Macky Sall amax problème Sonko mu jël ko génnee ko fu mu ko génnee impôt et domaine génnee ko yaakaar ne moom Sonko kenn xama ko du masa lii moom masu ko yaakaar si kaw suuf waaye nag yàlla moom mbiram moo koy dugal fu mu neex yàlla subhanahu wa ta'ala mbiram moo koy dugal fu ko neex ñii dem si di dem ba li nga gis nii si jamono ji fexe neen tuumal Sonko lu ne waaw façon bu ne ñoo ngi koy def si Sonko mais nag lenn rek moo mën a am si dëkk justice mooy doxal dëkk suñ bëggee dëkk bi dox jëm si kanam jaay dool bi da nga ko war a bàyyi mooy tax dëkk mën a avancer jëm si kanam képp koo xamante ne politicien la na nga ko jox la nga xamante ne mooy li mu moom ñu jox ko waaye nag di jaay ñii doole di bàyyi di toroxal ñii wala di jaay ñii doole ba pare ñeneen ñi na bàyyi leen loolu doxalul réew kon su ko defee rek ñoo ngi ñaan Macky mu ñëwaat ànd ak conscience am ànd ak xelam xam na ne lii nguur kenn xamul kam mooy doon président à part Macky Sall kenn xamul ko moom ñu bëri yaakaar ne Sonko la mais moom kenn xamul kam moo koy doon yàlla mën a jékki-jékki indi miracle am feneen waaye nag da nga ko teg rek dans les règles de l'art waaw moo gën ñiy jéem a fexal nit ki di ko jéem a jaay doole lii jote xew ci jamono ji tey nii dem na di wuyu ji fexe neen ba lii jote xew nii ñu fexe ba dajji oto yi génnee ko yóbbu ko parce que xam naa am na lu ñu doon jéem a bañ mooy circulation bi wala yeneen ak yeneen waaye nag lépp loo gis rek na nga ko doxal si la xamante ni mooy respect xam nga waxtaan ak nit ki fexe ba convaincre mu jël ko mu yóbbu ko moo gën pour ñu jàmm mën a am si Sénégal parce que bu dul loolu rek ñaar su fa amee rek mooy rëyru ak beew ñaar su amee si nguur rek sa waay booba leneen lay doon kon su ko defee rek na nit ñi di def jàngat si wàllu boobu waaw xam ne àdduna la nguur yàlla moo koy jël jox ko neex waaw yàlla mooy jël nguur jox ko neex te yàlla moom nguur so moo koy jox ko neex sa boo koy rocci tamit mënoo pexe boo mën a def laa wax yàlla su ne diw mooy falu nit mënu si dara kon su koy defee rek loolu lañ indi woon tey di jégul rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu